defar mooy bàyyi sa bopp di dund yaras fan la jëmee nit ki ndax ñun ñëpp li ñuy yitteel mooy ñu ne ci réew moo xam ne réew mu jëm kanam lay doon kon li tax jëmuñu kanam man bis moo ko li tax jëmuñu kanam bu dara lu bàyyi gën bàyyi suñu bopp ci wàllu làkk ci wàllu koom-koom ci wàllu mbatit ci wàllu woo jëm léegi bu ñu taxawaan rek ci wàllum jàng da nga gis ne Sénégal man yàgg naa ko wax ñu ma koy wax nee naa man gisuma fi école sénégalais amagul tabax nañ lu ne ba mu des école sénégalais école yi ñu fi tabax c'est des écoles françaises c'est des écoles yoo xam ne arabe la ñuy jàngale et cetera yu ñu importé moom lépp dañ ko importé waaye sénégalais yi toogaguñ daal ne lii mooy suñu histoire nañ ko jàngal suñu doom ba tey ba fi mu toll nii histoire bi ñuy jàngal suñu xale ñun ci école français bi lañ jaar histoire boobu daf ñuy yambarloo dañuy wan ne suñuy maam tubaab bi moo ko rayoon moo ko dàqewoon moo ko nangam loolu day yambarloo nit fi mu toll boo ke ma dégool baaxul ci ñun africain yi mais boo demee France nga dem seen musée yi dégool dañ koy réel dañ leen wan ne dégool daanaka moo ubbi français yi patriote la woon bu rëy doonte dégool sax def na ay dégâts yu rëy ndax ñun moom mënuñoo bëgg dégool mais tubaab bi wax nañ dëgg say mag da nga leen yëkkati mais ñun suñuy mag nag dañ leen a suufeel ci njàng mi xale bi nga xam ne ñëw na ci école bi ñu koy jàngal waroon koo tàmbaleel kon foofu la mbir yi tàmbalee jàng parce que réew moo gis mu développé ci àdduna xam-xam moo tax mu développé xam-xam nag ndab liñ koy def moom la ñuy wax làkk kon làkk woowu ci lañ waroon di jàngee ndax fii suñ boo demee suñu école yi xale yi bu ñuy jàng xale bu ñëwee nga xam ne dégg na làkk ba pare man dama naan làkk moom ci kër lañ koy jàng waaye kenn ko jàng école parce que ci kër gi sa yaay ak sa baay sa bàjjan sa tonton ñooñ ñoo lay jàng làkk wi kon xale buy jàng école am juróomi at wala juróom-benn at dégg na wolof ba pare nga xam ne kon day mel ne buy ñëw ci école bi indi woon na ndabam day mel ne kii dem ci restaurant bi rek yóbbu ndabam kon dafa war a dem ñu daal ko yàkkal rek mu yóbbu lañ ko yàkkal mooy xam-xam waaye xale bi day ñëw ak ndabam ñu ne ko sa ndab lii baaxul damay wutiwaat ndab mooy lan kon xale bi làkk bi mu xamoon di ci jàng nee nañ ko làkk woo baaxul léegi nag bëgg koo tàmbaleel weneen làkk mu tàmbalee jàng français wala bu dee arab mu tàmbalee jàng arab dana ko jàng ay at nax sa du ko man parce que làkk woo xam ne ci classe bi lay yem nga xam ne boo xasee génn jeex na boo ñëwee ci kër gi doo ko wax boo newee ci mbedd mi ci stade bi doo ko wax làkk woo xale bi mënu ko dégg te xam-xam bi boo déggul làkk bi doo ci mën a avancer kon loolu rek jafe-jafe la nga xam ne kon dañoo waroon a dellu si waat sunu làkk di ci jàng loolu benn la buñ ñëwee ci côté koom-koom da ngay gis ne ba tey yaras gi dafa yaatu foofu parce que ñun daanaka africains yi wala Sénégal yi bëgguñu di jëfandikoo seen yëfi bopp ba ci tey fauteuil yi ñu toog ak table yeeg yëpp fi dool boo gëstu woon matériel yi ngay gis yëpp daanaka dañ koo jéggaane dañ ko importé te am réew développé ko yomboon ni ma koy waxee bi set réew li koy développé mooy nga fexe ba réew ma la ñuy soxla di ko jëfandikoo naka waa réew mi defar mu jeex nga tëj importation yi buñ soxla ab lal suñ xale defar la lal nga soxla ab table mooy cempateng baat boobu sax ñi ko xam ñun gis na table la ñu wax parce que ba table baat yooyu table français mooy wax table bu dee anglais ñoo table waaye mais baat wolof bi cempateng la tudd waaw cempateng bu dee yii moom mënees na ko wooye ay toogu mais gis nga ñun fauteuil rek la ñuy wax voilà bu dee fii ñu ne saal te lii mooy bulu la bulu mooy saal bi ñu ngi ci bulu bi fi ñu toll waaw di def suñu wëppam waaw bulu mooy saal léegi kon waat yooyu bu ñu ko doon indiwaat day tax xale bi day xam boppam day gëm boppam mais ñun suñu xale yi ñu ngi leen di yare daanaka ñun ñu leen di xeebloo seen bopp tey boo demee sax ci lekk yi ma doon wax sànq restaurant yi xam nga restaurant yi da ngay romb ñu bind ay fast food c'est un mot anglais waaw fast food lekk bu gaaw parce que anglais liggéey bi day gaaw ñoom bëgguñ nga dugg ñuy bëgg a comme ñun suñu toog gi xëy suba loolu moom ñun ñoo xëy suba ba ngoon di toog nga ñëw toog gi 5-10 minutes ñu defaral la ko nga lekk moo tax ñu ne fast food lekk bu gaaw ba 2 heures ñu koy togg mais baat yooyu tey man dama gisoon ne waroon nañ koo dindi def ay baatu wolof waaw au lieu ay restaurant ñu def lekku au lieu ñu naan ay patriote ñu ne ma réew diw de ma réew bu mag la Khalil Amar ñu ne nga ne ko kooku ma réew la kooku dafa bëgg réewam ma réew nga ñu ne oustaz nga ne oustaz ma réew kii ma réew la de ba xale yi ndaw yi dana laaj waaye tonton lii ma réew nga ne ko ma réew mooy ku bëgg réew koo xam dafa bëgg réewam parce que am réew pour mu développer foog ñi ko séq dañ koy bëgg ba noppi maanaam tey jii boo demoon Japon wala Chine man ngaa seet ab japonais ngeen dugg ci néegam nga xool li banaana lekk sànni du la wax dara comme ci biir këram nga ne da leen cee yar mais bu dee ci mbedd bi ngeen ànd nga yor banaana wala ndox ni lekk ko bara sànni am nga problème ak moom mais fii doom foofu sànni parce que ñoom dañ leen a yar ci collectif ci wàllu li ñëpp bokk kenn du ko yàq
mën ngaa dugg ci këram yàq loolu du problème. mais fii da nga yor kaas café bëgg koo dugal si mbarit doo gis foofu. waaw moom mooy li ma la wax mooy ñun am nañ gàkk waaye ñi ñuy jiite tamit am nañ gàkk parce que ñi ñuy jiital waajaluñu ñàkk a waajal googu li ko indi nag mooy roy gi ñuy roy ci biti waaw te mais buñ tàmbale woon ci suñu bopp ñun mag ña da nga daan gis daanañ am ay càll li ñuy wax càll mooy poubelle te booba ay miir amul na am càll yoo xam ne loo lekk wala loo naan foofa nga koy sànni daawul am jafe-jafe mais ñun yooyu amatuñu waaw kon loolu aussi jafe-jafe mais yow yaa ngi wax ci affaire kii restaurant yi mais waaw ba ci tableau repère yi sax waaw comme ay tableau yi guidé nit ñeeg yooyu jàng oto waaw mi ngi noonu comme tableau yi saw fii dañ fee war a tuur ndox wala waruñu fi tuur ndox fii c'est danger la mais yooyu est-ce que même taximan yi même oto yi sax fi ñuy jaar déviation yi yooyu noonu tamit kenn du ko bind wolof de mi ngi noonu xam nga looy jërëjëf sax ci indi gi nga indi mooy code de la route waaw léegi sax ñun kuréel gi may kii defar nañ ci ab téere boo xam ci wolof lañ ko def téere boobu génn na parce que code de la route da ñun ñu ne suñu dawalkat yi dañoo réew fekk suñu dawalkat yi réewuñu dañoo comprendre parce que li leen di bindal lépp français la boo demee di jàng di def auto école ñu lépp daanaka ci français lay doon te bu la ko waxoon ci wolof daanaka amaana du am ayu bis maanaam une semaine nga jóge fa mais fa ngay dem ñu la koy français ba ci suñ tey boo demoon Japon bo xoola seen tali bu amee ay stop ak yu mel noonu kenn du ko bind ci français wala anglais ci Japon lañ koy bind Chine gi mu dendal ci chinois lañ koy bind nga dem Luxembourg ci luxembourgeois lañ koy bind waaw réew moo dem rek ci seen làkk lañ koy bind parce que loolu ay tegtal la mais ñun pourquoi nga ñëw Sénégal ñu koy bind nag ci France te bu ñu waxantee dëgg réew mi lu ëpp juróom fukk ci téeméer dégguñu tubaab ñu ci ëpp tamit mënuñu koo dawal kon buñ oto bi buñ defee fii stop nit ki ñëw daal di romb ñu ne dañoo réew dañoo def nangam mais fekk moom lañ tooñ buñ ci bindoon taxawal rek moom bu yegsee da xam daa war a taxawal kon baarub stop mën nañ koo far ba mu deñ ci suñ tëli yi di bind taxawal waaw taxawal bul tourner fii sens interdit ñu ne bul jaar fii bul jaar sa ndeyjoor bul jaar sa càmmoñ nga xam ne ko nit ki da koy dawal nii xam ko léegi bu ko jéggee nag sañ nga koo daan mais boo nee stop te xamul lii stop bu ñëwee day mbëkk jàll kon yooyu yëpp jafe-jafe la léeg-léeg nga gis foo xam dañu aaye ko fa tuur ndox ñu bind défense d'uriner dañu aaye ko fi saw nga gis gone ko taxaw fa di fa sax wala paa sax wala mag parce que pourtant bind nañ ko fi ba bindaale ci wet gi amende 20 000 wala amende 50 000 mais tiwut ma ngi fay saw te bu xamoon ne dañu aaye ko fi saw te ku saw da nga joxe fukki junni kon dafa saw mais boo bindoon fii dañuy aaye ku fi saw dees di aaye ko saw fii loolu boo ko bindoon ko nit ki bu ñëwee du saw kon nga xam ne kon làkk problème benn borom xam-xam day wax ne ku la noot ci làkk noot na la ci mbatit te ku la noot ci mbatit noot na sa ruu moom na la voilà loolu la wax daal ne la langue c'est l'âme d'une culture l'âme d'une culture c'est la langue maanaam ruu mbatit mooy làkk nee na ku ko jël ci yow jàppal ne moom la moo tax ñun coow li muy bëri tubaab bi tey la ñu gën a coloniser bu njëkk sax bañ fay nekk mag ñi bañoon nañ làkk yi ñoo tane woon booba mag ñi seen jëmb lan daan not mais ñun suñ xel yi lañ not parce que làkk jàmbur fii génnoo ci démago tubaab bi c'est pas pour rien ñuy dépenser ay milliards ci njàng mi fii loolu mooy la ko aide yooyu ngay dégg du dimbal de parce que nit ki booy jàng làngam mais yaa ngi yaatal koom-koomam tubaab bi tey bu ñëwee fii ab français comme làkk français nga tontu ko lu mu bëgg a lijjën li muy xam ci réew mi sax yow doo ko xam billaahi bu demee sax ubbi li ñuy wax ndey saat réew mi mooy constitution yi mën na la cee wax loo xam ne yow mi fi dëkk xamoo kon ndey saat réew mi man Sénégal laa gis ndey saat réew mooy constitution ñu koy bind ci làkk wudul làkk waa réew loolu fi mu toll xel na nguur ko loolu amul benn réew mu sérieux États-Unis foo dem rek constitution dañ koy bind ca làkk réew mi nga xam ne gone nga gën a waye di ci njàng day xam réew mi luñ tënk ak li ñu wax waaw da koy xam mais fii Sénégal fi mu toll ñu bëri boo doon laaj fii nday constitution bi lu mu wax wala yan loi ñoo ci nekk yan àtte kenn xamu ko parce que ci français lañ ko bind mais pour nga falu sax il faut nga dégg français pour nga falu boo ko sarte yi waaw bind nañ ko ci sarte waaw bokk nañ xam nga loolu nag lu xoromu la mi ngi mel rek ñu ne France bala nga fee falu foo nga dégg wolof xam nga loolu bu nga ko waxoon xool ni muy dafee ci xel gi xel du ko nag ñu ne France bala nga fee nekk président faaw da ngay dégg wolof te seenu làkk cosaan du wolof ñun noonu la ñu def ba fi mu toll daanaka dañoo waroon a wax kay ku déggul wolof yu leer doo nekk président waaw ku déggul làkk réew mi déggin gu leer kooku mënoo ne loolu la ñu waroon a wax waaye ku déggul France mais mag ñi fi ne woon daan doxal lu ne di àtte boo ci jëlee ay Sëñ Tuubaa nga xam ne ñoom sos nañ dëkk nga jël ay Maam Coor nga xam ne bi ñu am ñaar fukk ak nangam lañ sosi dëkk ñooñu dañoo mës a dégg xam baatu France te xool yi taxawal ci àdduna nga dem yeneen réew yoo xam ne déggun France xamuñ ko taxawal lu rëy
mais ñun nag jàpp na ne français bi moom buñ ko bàyyee trop nañ. macha ba ci allah. njàng mi man mii tàmbale woon naa di def ay vidéo di jàngale lu mel ne ay mandaxe mooy mathématique. ci wolof lu mel ne ay xew xam mooy physique ak mel xam chimie di ko jàngale ci wolof. nga gis élèves yi maa debaloon sama bopp ci lycée di ko jàngal mais élèves yi niñ ko gënee dégg dafa yéeme. macha léegi boo man tableau fii ma lay leeralal xale li ñuy jàng ci mathématique bu ma la ko leeralee yow mii léegi nga xam. macha allah. ba ci li ñuy jàng ci jàngu yi. jàngu yi mooy université yi. lañ fay jàng bu ma la ko leeraloon léegi yow nga xam ko mais nag làkku jàmbur bi muy jaar. te xale bi nandu ko. xam nga tey nee naa la xam-xam mooy ñam làkkay ndab yi. mais tey boo indee ndab lu setul. bu ma ci defee ñam yi lu mu neex ndax dees na ko mën a lekk. kenn ko mën a lekk parce que day xajam. boo yoree ndab loo xam dafa dàq suuf. ñu defal la ci ginaar yi dàq ci adduna bi kenn du ko jëfandikoo. parce que ndab lay xajam ndab lu xajam ndax mooy làkk bi ñu lay joxee xam-xam. jéeg boobu. macha allah. te mooy li ñu dal.